xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique tamit bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi di Sénégal jël nañ politique tegee ko de côté daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askanu réewu Sénégal si lu jëm ci fête d'indépendance bi nga xam ne moom lañ daan féete tey ci réewu Sénégal. kii di Thierno Alassane Sall ne bu gisee réewu Sénégal gi yëpp booloo jàppoo daal di nekk benn ne li ni mel day daal di sedd xolam bu baax a baax ne li ni mel nag tey la gis ginnaaw bañ daan amal défilé 4 avril bi tey ci réewu Sénégal ne xolam sedd na lool. te tamit moo ngi profité ci occasion bi di daal di wax bépp sénégalais mu daal di féete ci jàmm ak salaam feetu 4 avril bi nga xam ne moom mooy sunu bésu indépendance. ginnaaw li ni mel kii di Barthélémy Dias tamit daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci feetu indépendance bi nga xam ne moom lañ daan fayte tey ci réewu Sénégal. kii di Barthélémy Dias ne 4 avril bés la bi nga xam ne ñëpp dañoo war a daal di diisoo. daal di nekk benn ci réewu Sénégal ñëpp tamit jàppante daal di amal akup solidarité bu collectif waaye tamit ne yoon tamit da cee war a daal di yemale kullu sénégalais daal di nay oote sénégalais yi tamit ñu daal di nekk changement bi nga xam ne moom lañ daal di bëgg mu daal di am ci réewu Sénégal ne sénégalais bu nekk daa war a jug daal di incarner changement bi nga xam ne moom la bëggal réew mi moom la bëgg keneen ki daal di ko amal ne ku nekk bu taxawee daal di wax que ne changement day am ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal léegi mu daal di changé kàddu yi ni mel la kii di Barthélémy Dias daal di yëkkati daal di koy jëmale ci feetu indépendance bi nga xam ne moom lañ doon célébrer tey ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.